asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof comme ni ngeen ko xamee vidéo tey nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la voilà heure bi fi amee ay courrier AdSense yu fi ñëw dañuy def naturellement vidéo voilà xam nga avant ñëw ci courrier yi nag ñuy ñëw rek ba léegi parce que tamit situation moo ko laaj voilà ñuy ñaaxaar rek jeunes yi nga xamante yëpp ñu ñuy suivre élection yi di ñëw kenn ku si nekk su fekkee am nga carte électeur da nga war a voté ji nga dem voté ji boo voté ba pare nga dem ñibbi sa kër toog xaar résultat voilà parce que sàcc élection moom xew na Sénégal ku munti gagné baax na su Diomaye gagné ñu xam ne moo gën ci réew mi parce que yàlla moo ko décidé mu nekk président ñëpp jàppale ko mu doxal pour dëkk bi jëm kanam su fekkee Amadou Ba moo gagné ñëpp xam ni loolu la yàlla dogal ñëpp accepté ko jàppale ko mu liggéey ndax dëkk bi jëm kanam parce que loolu mooy suñu intérêt leneen lu ñu si def lu lool rek dañuy def loo xamante ni maanaam day delloo réew mi ginnaaw vidéo bi base na xam naa ne woon naa Sonko mooy Macky mooy Sonko am ñoo ci xam nag mer nañ ci gis naa soo ko mi ngi dem ci commentaire di ma saaga xam naa loolu nag du lu garaaw parce que tam fi Sénégal comme nit ñi bu ñu amoon argument malheureusement dañoo nekk dëkk boo xamante ni maanaam nit ñi majorité bi maanaam amuñu xam-xam yeewuñu ba pare seen xel guddul waaw moo tax ay saaga la ñu mottalee seen affaire voilà mais du lu garaaw dañuy comprendre lenn rek laa ci xam moom xëy na peut être képp ku may seetaan da nga déglu nga xam ko képp ku ma saaga du ma la ko baal àdduna du ma la ko baal àllaaxira parce que man du ma saaga amul benn nit ba ma juddoo ba léegi amul benn nit bu mën a taxaw ci kaw suuf ne Pape Mor Lo moom mus na maa saaga du ma saaga kenn yaruma ci du ma ko def mais nag lu nit wax su ma ci àndee ànd naa ci ma yàlla mën naa jox samay argument xam nga nit ko am xel moom day argumenté bu ñu la waxee dara te d'accord ci da nga lii ànduma si ndax lii ak lii voilà mais doo saaga moom ku ma ko def moo xam commentaire nga ma ko def moo xam defoo ma ko commentaire balaa ñuy jéggi siraat dañuy taxaw man ak yow ñu lijjanti ko waaw parce que du ma ko baal kenn parce que du ma ko def voilà moo tax ku seetaan sama vidéo ma ci loo xam neexu la waaw rombal nga dem j'appelle c'est pas compliqué su fekkee da ngaa abonné ma loola déranger désabonné c'est pas compliqué ba léegi ba loolu ça me pose aucun problème mais nag du ma baale saaga voilà te su ma gisee samay commentaire dama koy supprimer loolu mooy li nga xam bëggoon nañ ko si wax mais nag yéen ñi nga xamante ne ay nit ngeen ay sénégalais ngeen ay vrai patriote ngeen ay ñu am xel ngeen tey xalaat voilà koo ci xamante ni li may wax doy na la li ma lay dénk mooy su fekkee am nga carte demal voté ji soo voté ba pare demal ñibbi toog xaar résultat su fekkee amoo carte fa ñuy defee fa ñuy voté bu fa jege parce que créé coow rek lay def te coow baaxul ay di yem ci bopp borom te fitna dafay nelaw lu yee fitna ci jamonoy élection dafay yomb jamonoy élection parce que neer yi dañuy jukk maanaam xol yi jukk ba pare ñu boole si nekk ci weeru koor am nit ñi de bu ñu xiifee pour ñu mer day yomb des fois naturellement rek koor nit ñi pour ñu tàng day yomb léegi nag nga boole si mu nekk élection kenn ku ne bëgg sa candidat gagné coow li mën na gën a bëri mën nañ day pëcc xoo kenn ku si nekk nag yaay nekk sa magum bopp voilà foo xam ne boo fa demee mën nga fa risqué si dara si sa santé physique voilà yow tam yaa ko war a éviter soo waree voté jël li si des nga noppi dañ ne dafa am lu élection yi ñëwoon am lu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu dénkaane woon mu ne kenn ku nekk maanaam dangaa yor ñaar muy sa carte ak sa làmmiñ benn bi demal votel ko ki la doy sa carte muy sa carte électeur xob bi nga war a dem jël volet demal votel ki la doy deuxième bi muy sa làmmiñ boobu nag mu ne na nga ko téye bu ko ñëpp defee rek jàmm am voilà waaye nag mais kenn ku nekk bu defee ne moom ki mu àndal kese baax ku àndal keneen dangaa bon loolu yëfi seytaane la voilà ku mu neex àndal ak Amadou Ba ku mu neex àndal ak Diomaye ku nekk am nga si droit mais kenn ku si nekk koo munti àndal tàggu ko waxal ko lu la neex waaye respecteel keneen ki nag parce que nit ku nite noonu lay def day ànd ak ki ko doy ki ko saf comprendre def ànd ak ki ko neex mais respecté ñeneen ñi am choix ànd ak keneen ñi nga xam sa ànd ñoo kenn dañoo neutre da nga leen di respecté da ngay sax ñoo xam ne la non ku neutre amul ku neutre naa fekk nga non ki naan ku neutre naa fekk la moom moo gën a jege naa fekk ndax moo wax baatu naa fekk mais comme neex nga neutre ñaar yi fekkee yow Sonko doyul kii doyul la Diomaye doyul Amadou Ba doyul la bu la neexee nga neutre lu ku nekk am na si droit koo ci xam ne Diomaye doyul la Amadou Ba doyul la neutre la jàpp sa ñaamu téye sa làmmiñ ku Diomaye doy voteel ko ku Amadou Ba doy voteel ko te nag nga kenn ku si nekk ngay wootee jàmm ñu bàyyi xel na benn affaire bu am solo ñu bari dañ koy négliger muy àdduna loo fi def dafay retourner si yow maanaam su fekkee da nga gis nit tey nga def ko lu bon bul defee ne def nga ko lu bon rek jeex na quoi bëri na nit ñi bëri ay affaire di leen arrivé seen àdduna fekk lu ñu mës a def dans le passé moo leen rattrapé te duñ ko xam sax nag ndeysaan parce que yàlla li mu wax dafa simple loo def ci lu baax lu mu tuuti doonte bët mënu koo gis man dana la ko fay loo def ci safaan ndam lu mu tuuti dana la ko fay nit dina wax loo xam neexu la xamoo nit yow xamoo nit ki nitu lan la xamoo kan la nga daggal ko saaga
loolu sa àdduna jóge fa yàqu yow sa àdduna dootul baaxati dootoo defati lu sotti sa loo dugg muy yàqu ba pare ngay mer nit ñi kenn te fekk nag ka nga tooñ ba loolu dal la xamoo sax kan la ba koy dem di ko baaluwaat àq loolu nag dañ ko war a éviter ñu bëri ay musiba mi ngi leen di dal ci seen dund te ay action yu ñu def ci lu passé moo leen rattrapé kenn ku ne nag yaakaar naa sa bopp moo la war a gënal ku ne voilà ñu bàyyi ko xel bu baax. léegi bu ñëwee ci courrier AdSense yi courrier bi nga xamante ni moo si jiitu muy Abdou Karim Ba waaw sa courrier ñëw na di nga mën a valider ak Abdou Sène tam sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp Assane Samb sa courrier ñëw na Ablaye Gassama tam sa courrier AdSense ñëw na ak Mamour Kane sa courrier AdSense ñëw na ak Lamine Niass sa courrier tam ñëw na ak Abdou Seydi sa courrier AdSense ñëw na ak Almami Fall All Tech Engineering sa courrier ñëw na voilà ak Serigne Yaram Diatta sa courrier ñëw na voilà beneen bu mujj bi nag mooy Thierno Ibrahima Ba sa courrier AdSense ñëw na loolu mooy courrier AdSense yi nga xam ne ñëwoon na fi ñuy ñaan yàlla koor gi mu defal ñu mottali ko ak jàmm yàlla nangul ñu koor gi ba pare may ñu fekk ko dëwoon te yàlla jàggal ñu suñu bàkkaar te yàlla def ci réew mi jàmm képp koo xam da nga yéene réew mi jàmm yal na la yàlla defal jàmm ku yéenewul réew mi jàmm yàlla boo am jàmm te yàlla boo ko tal képp koo xam da nga bëgg yee fitna ci réew mi yal na la yàlla fitnaal ba doo ko tal ñun Sénégal gi jàmm lañ fi bëgg ak jàmm ji fu mu munti jógee côté bu mu munti jógee bu dee opposition bi ñooy jàmm réew mi yàlla nañ falu bu dee ñu nekk côté pouvoir ñooy jàmm réew mi yàlla nañ falu képp koo xamante ne yow jàmm réew mi stabilité réew mi développement réew mi ngay indi jeunes yi am xëy dëkk bi naat nit ñi xol yi féex ak koo munti doon yal na la yàlla fal ci barke yonante bi ci barke weeru koor bi ñu nekk jërëjëf